mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ñu ñëwaat yéen incha allah rabbi seen léeb bi di Sonko Aminata Diop waaye nag xam ngeen ni duñ ci wét benn yoon dañ ci ànd groupe yoo xam ne ñu nga ànd ak ñun waaye ànd see tiktoku nit ak jànkeeba ak mboolem koo xam ne yaa ngi ñu bàyyi xel foo mën a féete xam ngeen ne léeb buñ ko waxee xel dana daj maam xel dana daj mag waaye xel dana daj xale mag ñi lu tax ñu ko daan def nag mooy ak njàmbaar ak fit ak gore ak ngor goo xam ne bëggoon nañ ko nàmpatal xale yi ndax lu ci yow waxtu wa bañee mu génn kër gi mbaa ci yow da ngay fexe def ko ci doom mu law ba ci sët lii moo taxoon mag ñi daan xar seen tànk tubay si yu bari ngir yaree xale yi am fuñ ko laan mën a jaarale jamono nag soppeeku na waaye jamono du soppeeku jukko yi ñooy soppeeku lii moo tax ñu indi seen lii bi ñuy wax Sonko Aminata Diop waaye ànd si ak xale yi salaamaaleykum ñëw ngeen waa toog leen nii ñu ñëwaat si léeb bi ku indi café na ma may am nga yow bisimilah yow sa tabi nga fa xaw a sedd de waa baax na xale mënta naan lu tàng mbokk yi ànd ak ñun gannaaw buñ leen nuyoo bu baax xam ngeen àndoon ngeen ñun si léeb bii di Sonko Aminata Diop waaye yegg seegun sa jàmbaar jooje nag ñu ngi yegg si nag si ay way juróom ak maamam xam ngeen ni mbaax kër yu mu nekk mag ñi dañ ko fa daan dott ngir du fa jógee ba péncam yàlla ma kere ba nga xamee ni bàyyi Sonko Aminata Diop maanaam ku war a jur Sonko Aminata Diop gane na àddunam baayam tuddee ko maamam di maam libaas xale bi nag neex a bëgg lool sa taar ba ak bind bi nga xam ne yàlla bindee ne ko waaye nag ki nga xam ne mooy woy juróom daal di am fulla ak fayda si kanam baayam maanaam si maami xale bi te naan ko bàyyi fi nga jaar ak man rek laa bëgg a jaar ak sama doom ji ndax nu ma la gisee nii nam nga si xale bi lool su ma ko yóbbuwoon mu jàngi ëllëg bu nekkee ba mag bu ëllëgee rek mën naa ko yàqal ndax su boobaa du yaru te ku yaru du yore dara te bàyyi xale bi su ma ko bañ a jooyloo bu nekkee mag mën na maa jooyloo bàyyi rek ma yóbbu ko ci daara fàkkataale xam ngeen loolu moo xamoon mag ñi da ci leen naan yaree mbaal lël ba mu demee ba nga xamee ne nag maam ji pexe amut ndax la ko doom ji wax xam na ko la sa des mooy sëgg bënn ay bëtam di jooy ak ñëwante xale bi lool lépp loo xam ne xam na ko ci tegtal ak mbaax yuy hubbi xel rek bindal na ko jox ko toomaam waaye bindal na ko tamit jox ko maanaam baayam ndax baayam niñ ko tuddee muy maam libaas bañ demee nag ba nga xamee ni xasamaan sen na fajaru cuy ki nga xam ne mooy baayam di waali waral doomam booba nag seret war waaye bëriwut daal di ko tong nag si kaw fas yi wutali daara fàkkataal yóbbu ko fa nag mu war a dem jàngi ndeysaan yaay ja daal di sëngëm jooy waaye ki nga xam ne mooy maamu xale bi tamit jooy waaye jooy yëpp nag jooyu mbégte la ndax xam nañ ne daara ka fa demaan da nga indi boo indi alquran da nga indi yar yóbbu na ko nag ba mu yeggee wax sëriñ bi na ko dama bëgg nga jàngalal ma ko waaye dama bëgg nga yaral ma ko ndeysaan daal di ko jox nag waraar fatam gëstuwut ba yegg si bàyyi nañ fa xale ba nag waaye dañuy wax ne kéwal du tëb doom ji bët xale yi dafa mel ni fañ tolloon démb commencé nañ de kon xale ba yegg na sa daara ji di maam libaas ba mu yeggee nangu comme lu xolof da wax rek nangu jël na cëtë bañ lépp loo xam ne sëñ daara ba fa koy tere doo ko ci gis mukk waaye lépp loo xam ne dañ koy déglee moo say jiitu moom libaas moo njëkk sa daara ja sa njàng ma waaye moo fay mujj ngir bëgg dana mokkal sa waaye day jàng ba jàng loo xam ne joxuñ ko bind waaye buñ demee tamit sa waaroo sa jàtt ja sa tool ya moo fa man mu nekk fa nag ab diir ba sëñ daara ba waxuma sa gërëm ko te wàccagut waaye waxuma la waaye kër ga waaye dëkk ba ak waaye gox ba yëpp nangul xale bi yaram waaye nangul xale bi njàngam nangul xale bi njàmbaaram mu mel ni nag loolu ba nga xamee ne am na nag ki nga xam ne mooy sëñ daara ba xam ngeen lu rek la bëgg mooy taalibe bu nangoo jàng te bëgg a jàng waaye lu koy gën a sonal nag mooy taalibe bu bañ jàng te naqadi xel bu fekkee am na lu yàq daara lii lay doon waaye du xiif ak mar mbokk yi ki nga xam ne mooy libaas nekk na fa si ati néew njàng mi sori na
alwoo ji sori na jamono boobu na ndeysaan maam jàng ko namm lool dem na ndeysaan ba bëti di sëgg ndax gisatul bu baax si nambi gi nga xam namm na ko doom ji ndax jamono boobu nag fu mu ko yóbbu sori na sori koo xam ne Tabaski mbaa Korite du tax mu gis ko waaye mokka rek lañ waxoon lañ koy indi ñu toog benn suur ki nga xam ne mooy sëñ daara ba bind benn bataaxel maanaam ñu ko wax leetar waral xale benn fas tong ko na ko demal nga yëtal ma ko bàyyi waal yi mu daal di war nag dawal fas yi di dawal ba yegsi ba mu yegsee nag fekk bàyyi waal yi sa sàkket wa mu ngay sàkket mu daal di nuyoo ñu daal di ko fay mu laajte ñu wax ko nag mu daal di ko jox leetar bi na ko sëñ daara moo la ko jox mu daal dina roseet leetar ba wutali baayam mag ñi fañ fonkoon kilifa baay ji li muy mag moom leetar bi ndax turam lañ ci def waaye dafa ñëw si kanam baayam fas yéene jàng leetar bi xale yi ana leetar booba lan lañ ci bind ak lan moo ci nekk incha allahu rabbi ba subaa jàmm ñu yeggali ko si Sonko Aminata Diop bi yemoo tey ñaar fukki fan ak juróom-ñaar si weeru novembre atu 2024 dégg ngeen bu subaa ngeen teel a ñëw ñu yeggali ko xam ngeen ni lépp dara jubluñ ko ci lu dul yokk fit ak njàmbaar ak ngor waaye yokk xam-xam ak xalaat lii rek la moo tax ñu ngi nuyuwaat ñëpp di leen siyaare waaye di leen jox dëgg daje incha allahu rabbi suba jàmm bu ko jot gi may ak wér gi ci Sonko Aminata Diop ñu fekkee ne ànd ak yéen ak moom ñu la fàttali ne nag Sonko ba tey yegsee guñ ci de waaye ñu ngi si ay maamam ak ay baayam incha allahu rabbi ba suba jàmm asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.